dal ndankut bon liguey rek nga xamne lepp lepp liguey la rek affaire yi mom donc du dara ludul liguey parce que ñom man na né ñom rek doyna ñu école la ah parce que man xamna ci dara man mi tejok way bi diko reprendre man dama nan mais ñun ñu ngi dem di séti lo xamantene mi ngi sori ñun suñu ay école ñu ngi fi ñi kenn ku ci nek bo non xey su bobu ngone di jël ay wayam diko reprendre diko way man nana di nga way ay téré sa génération duñu xamné sax ñom ño wayon way wa parce que xalé parfois duñu dem di découvrir les magasins parce que way nañ dañu bind bay fi wala liñu way bay ba paré fañuy way sama génération lay waxal billahi ñi doy nañ ñu école jarul ñuy dem fenen di jang école yi wala di dem di déglu ñenen nañu tok di déglu wat rétro yi ah man de lolu moy sama secret et puis bijou après il faut dire que ñom kenn du leen pardonner dara parce que doomu diw dafa meti tay amna fausse note yo xamantene duñ ko permettre ba bo jay parce que dañu nan juga jeng moy baye te bo commencé rek dañ lay comparer moy li dal tay wali sek en fait yeb bi daf leen dal forcément parce que tay amna lo xamantene dootuñu ko pardonner wali day obliger legui porter yereem ak fardo wu ñom ñepp koy porter kay ñom xalé yeen ñepp koy porter té li ñoro wax dëgg la doomu diw mom dañ lay xaar au tournant on veut toujours que tu fasses mieux que tes parents lolu mom ci domaine ñepp la nekk en tout cas ñun hommage bi nga rendre papa Thion neex nañu touché nañu et puis yalla na carrière bi gëna jëm kanam ni la mag ñi yaakaaré non nañ la yaakaaré parce que da koy wax tout le temps da nañ xalé yi ñoté avenir musique sénégalaise ñun lolu dafa nekk lo xamantene gëm nañu doyalo guñu way yu bëggé li mu way yépp bi mu mujjé way bi rek alalu ku sagan ku farlo koy mujjé gogu indiyo guñ ko bu baax sa xalé bi indi mayat ñu bi machallah love chat yalla carrière bi gëna jëm kanam amin ya rabbi may profiter rek aussi di jalé wat sénégal yépp di jalé wat sénégal yépp vraiment di jalé suma famille di jaar diko jital rek ci suma mak wali balago di jalé suma mama ki ne djouf di jalé bu baax vraiment diko masso baax yalla len yalla may force yalla na len yalla may xolu muñ ne len dal dama ko xam dama ko dund motax man wali bima jaga manuma ko sax xol manuma len sax xol man batay manuma len jakarlo ak ñom ni xol parce dama ko dund luma dund la donc yal na len yalla may xol amin ya rabbi amin alim sek mohammed momi mu ngi nonu ñom aisha fat bintu ñom ñep babacar sadiq ñom ñep ma ngi leni jali suma limé rek damay joom famille bi yep vraiment di len massawo wat bu baakha di massawo wat sénégalais yi ndax sénégalais yi ñoo ñak jëge jëf mo sénégalais yepp ngi seen ginnaw ndax papa Thion seen papa la won waye suñu papa la won ñun ñep donc